assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julit yi mbokki talibé yi seen daara alquranul karim ji di ashabul jannati ñu ay mbekk di leen yeggal ne jappandina ci su ngeen ko bëggé ak fu ngeen ko yité wo ndax daara jo xamni ni dina la jangal ci en distance manam man la jangal ci skype bi wala ci whatsapp nga xamne man nga nekk sa kër di jël ay leçon nim la nexé seen daara ji di ashabul jannati itam képp ko xamni ni bëng nga commencé am jang moy ki nga xamne day doora door ci am jang di ijeentu dina la jangal ba nga mëna iji mëna boole mëna démal sa bop seen daara ji di ashabul jannati itam dina la jangal alquranul karim ci boko yité wo rawatina itam ki nga xamne dafa yité wo jangal li nga xamne modi téré xam xam yi mo xam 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 haqida la wala muy fiqh wala li nga xamne modi tasawuf bu ngeen joko ak seen daara ji di ashabul jannati ci mu nek ci passu tiaro yi dina len ci defal ak jappundal nga mëna tok sa kër wala sa place mo lay jangal ci ni ko yité wo ci lu jar ñuy déplacer wu dila fekk ci ndax lepp en distance lay doon seen daara ji di ashabul jannati itam dina jangale ci lepp lo xamne ni jëm na ci walu grammaire wala lepp lo xamne jëm na ci walu sira muy histoire yonent yi ñi nga xamne ño fi jaaroon ak sahaba yi ak ñepp ñi nga xamne ay magi diine lañ yo xamne ni jaar nañ ci te nga yité wo xam li nga xamne modi seen jaar seen daara ji di ashabul jannati dina la ko jangal ci anam gu sel anam gu jappundi ci ni ko bëgge rawatina jamono ji nga xamne mu tuddé nga xamne lepp mën nañ la ko jangal ci en distance manam di joko yow ci skype bi wala ñu joko yow ci whatsapp bi ci ay programme yu am solo seen daara ji nga xamne modi ashabul jannati itam yow mi nga xamne ya yité won jang mu gaaw manam mu nekk li ñi woyé formation bo xamne dañ koy accélérer bo joko ak seen daara ji nga xamne modi ashabul jannati dana la ci defal ay tawfiq yu yaatu seen daara ji di ashabul jannati itam nak ay borom xam xam yu sel ñoo fa nek yo xamne ni ñu xam lañuy def lañ jang ba geedu ci fan yi nga xamne mom lañuy jangale modi alquranul karim xam xam mo xam fiqh la mo xam tasawuf mo xam sira la mo xam grammaire seen daara ji di ashabul jannati itam ci walu khasside yi nga xamne serigne touba cheikhul khadim def nako te mu nek khasside yu gaaw ci defar nit lu ci melne exemple mafatihul bisri wala jayr batul maraqib wala waqan haqan ak yenen xeti khasside yi nga xamne moy yi ni mel nga xamne bokay jang da fay defal sa jëmmu di defal sa jikko ba kep kula gis xamne yow mi ku sel ga boko beugé mokal man nga joko ak seen daara ji nga xamne modi ashabul jannati ñu andil ci jang mu gaaw jappale la ba nga mokal ko mu lay dimbali ci sa walu nekk ni adina seen daara ji ashabul jannati nak kep ku bëgg joko ak ñom man nga joko ñom ci numéro yi 78 122 92 41 wala nga jokk ak ñom ba tay ci 66 339 19 29 ñi bamti numéro yi 78 122 92 41 wala 66 339 19 29 kon mbokk mi yow mi nga xamne ya am lo bëgg dabatal ci am jang ak yow mi nga xamne yaay doora door ci am jang gën ñëpp ci bokk yam li ñi wax ne wayastawi mubtadi'un wa muntahi fi nafihi wa khayruhu la yantahi kon man nga jokko ak seen daara ji nga xamne wala ashabul jannati di daare alquranul karim bi xamna ni mi ngi nek ci poste tiaro yi man leena jangal en distance ngeen meuna tok ci seen biir keur wala ci seen ay place ak fo leen man di nek ci adina bi ñu ni man leena jangal ci skype bi wala ci whatsapp bi ci xet xam xam yep yi ngeen soxla kon nak mbokk yi jang dal du wess kep ko xamna ni yite wo nga lu jëm ci walu diine man ka joko ak seen daara ji nga xamne modi ashabul jannati jangeen jeufati assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk وَاسْتَدَّتِ النَّاسِ كَرْبٌ خَسْبِيَ اللَّهِ